nga jaagaan kan bi génération yi jeexee ñu ni Caaroy daal xam naa ni révélation yi gëma mu amati ci la Omar Kane Reug Reug génnee nag ñëw di doxal làmb ba tey nag nga gis xale yii ñëw nii ñoomin Zik egsi fees seen place toll ñoomin Batika ba ci ñoomin Alaaji Cika mi ñu tuddee Alaaji Kan ñooñu ñëpp di ay xale yoo xamante ni naan ko Reug Reug junior ay révélation lañ ba ci sax nag doomu Alaaji Kan am na ci doomu Alaaji Kan buñ naan Boy Kan poids lourd la il fait 100 et quelques kilos mi ngi ci ñetti victoire xaw ma ñeent moom tamit ma nga ca ëttub kaneen war a génn ñëw fekk si ñii nga xamante ni ñoom ñooy xale yi donc lamb dafa yàgg caaro yi lamb caaro yi kenn mënul wax histoire lamb te boole woo leen ci moo tax xale bii ndam lii mu am tey dañuy jàpp ni gox boobu yàgg naa am ndam yu mel noonu kon su ko defee delloo na mbattu ca ndaala delloo na mbattu ca ndaala moom Zik yaa ndeysaan père def na ay révélation walaay dem na ci démb waaw fàttali ñu champion yi nga xamante ni jaar nañu Caaroy walaay ndeysaan waaye ku wax Caaroy aussi yaakaar naa di nga wax waalo ndax gox bu yàgg la ak lambu waalo di nga wax Fass waaw waalo loo may fàttali ci waalo mën naa laa fàttali ku mel ni Samba Diaw moo daan taxaw jub xocc di léewtoo gis naa sax xale buñ naan fils de Samba Diaw ma ñëw ni ko ndax xam nga sa papa mënu ma déedéet ma ne ko Samba Diaw moo daan taxaw jub xocc di léemu di tëfli ci kanam bi ngay léewtoo mu joxoñ la loxo yi ci kaw ngay téye baaraam yi mu wàcc an la dóor yooyu façon song amatu ku mel ni ñoomin Madiaw Ndiaye ana Samba Diagne bu waalo ñoomin Ousmane Ngom ku mel ni ñoomin Souleymane Diaw ca waalo ñooñu ñëpp ay ndaanaan lañ yoo xamante ni bi ñuy génn amul kenn ku mën a werante nit ñi parce que Samba Diaw dafa ñëw fekk ñi mënoon ci làmb ci yooyu guddi ñoomin Robert ñoomin Mbaye Gueye ñoom ñëpp Samba Diaw tënk leen tënk seen ñaari tànk ñuy reculer mu dëj la ñëw nekk koo xamante ni buy simmee ko ba jël ngemb li catal ko mënoo ko da nga naan kii du mbër da nga naan du mbër ndax façon ngemb ak tànk yee nañu bindoo tànk yee dafa xaw a nooj waaw waaye ndaanaan yëpp daan na leen xale bu mel ni xale bii fii dëkk Géejawaay ñu naan ko xaw ma fi caat Daouda Fall papa ji noonu la meloon Daouda Fall bu musaana ngemb ba roof ngemb li bàyyi catu ngemb li mu lang du takk téere tojal bi mais dafa amoon pied gauche woo xamante ni moom la daan lal heure boo ko ñëwee di ko xool day mel ni lu lay téye bu la doolee crochet bi nga wàcc dóor na ko fi ay mbër yu mag ñu wàcc di seet xëm seet guy ñu naan kan moo def lii ñu ni kooku mooy Daouda Fall waaye bi ñoom Daouda Fall jógee aussi bi ñoom Daouda Fall génnee tamit gis nga la fa xew ba léegi ba fii nu toll nii Caaroy ay waalo ay ndaanaan rek ñoom ñoo fa yàgg a ngemboo di ñëw di wàll si Ndakaaru di delluwaat waalo Ousmane Ngom moo doon mbër moo xam ne da daan def naj sa loxo ndax dafa amoon jàpp bu la téyee ba nga dëgër ba nga xam ne mën a tóorëc mu génne loxo bi yaa fay nekkay di esquive moom day bàcc rek dala koy bàcc ba nga déséquilibré mu plaqué la mbaa mu dóor la nga daanu Ousmane Ngom meloon na noonu Ousmane Ngom bu Ndar donc waalo tamit dafa bokk si ñi nga xam ne tey fii làmb yegg si waalo yi ñoo ko fi yeggale li ci ëpp. dégg nga ko Xarim. waaw père ak lim la wax ci li nga xamante ne moom mooy waalo. waaw père ñëw na ci démb. non père Pala nag père Pala neexul ba neexul mais yéex ngaa rëq tax ndax tey lamb rek ngay wax yéex ngaa rëq. mais yaa ma laaj lamb. yéex ngaa rëq. rëquma damaa damm bàyyil di woyofal samay mbir tànk bu ñu tabax kay xam nga ne dafa damm waaye toog ci kër ga. ak tànk bi rek ñaana jàmm mag du damm. Lamine mag du dam xanaa mag du nit. Lamine dafa am écurie yoo xamante ne nii. waaw dañoo marqué seen empreinte ci wàllu làmb. dëgg la parce que ñun révélation Samba Diagne fi la ñu fekk. waaw parce que Samba Diagne moomu noonu bëri naa ak Gris Bordeaux. bëri naa ak ay ndaanaan yu bëri te waalo la doon waree. dëgg la ndem si yàlla si Mafal Sey. waara la doon waree. ki nga xamante ne moom mooy Aline Sey. waara la doon waree. Lac de Guiers 1. waaw waala la doon waree. kon tey champion yooyu noonu Lamine écurie waalo warul dee ci làmb. déedéet. malgré Lac de Guiers 2 mu ngi koy dooleel malgré Lac de Guiers 2 mu ngi teg la ay dynamique de victoire yu bari. mais li may wax mooy ndaanaan bu dëkk biir waalo ñëw di imposer. parce que dafa am solo taarix da koy bind quoi vraiment. waaw moo tax combat ndaanaan lañu yoo xamante ne nii Lamine. écurie yooyu waruñu nax saay ci làmb quoi vraiment. déedéet écurie yooyu waruñu nax saay buñ paree danañ dugg Fass. aywa waaye beneen combat ngi noonu. walaay ndeysaan.
diggante Thiès. bu Parcelles ak Paquetage. mais Lamine tey dafa mel ni Père Palla dafa bég de. non dafa bég tey dafa bég. moo ma laaj xam nga man boo ma laajul danga may jaaxal mais boo ma laajee rek ma mën a tontu. diggante Thiès ak Paquetage. waaw combat bu neex. Lamine Paquetage bi mu fiy mujj dañ koo daan. amateurs yi ñu ngi togg benn combat. waaw non mais combat. am na combat bu ñu togg. non Lamine xanaa xamoon ne ku ci nekk say adversaire da nga koo bàyyi ci journée bi. waaw yow dégg nga ma. waaw ku ci nekk say adversaire da nga koo bàyyi ci journée bi. dem bëre jëg keneen. waaw dem bëre jëg keneen. waaye wiiri wiiri. waaw jaari ndaare kon jeex na. Paquetage ngi noonu nga ne bi mu fi mujj. waaw bi mu fi mujj dañ ko daan doomu jàmmagën la mujjee doomu jàmmagën daan ko. waaw ñaari defet la tegle moom Paquetage. waaw parce que Sentel Junior. waaw Sentel Junior yi mu doxoo daan. kon na góorgóorlu waaw ñaari defet la teg kii nag ci dynamique de victoire la nekk. waaw kii mi ngi ci 4 combats xaw ma 5 combats. 4 combats xaw ma 4 victoire. waaw parce que boo xoolee ci Alliance Baldé la jugee. waaw kon combat la boo xamante ne ni Paquetage waru koo ñàkk tey. mais warul bëri fixe. warul bëre fixe taxaw fixe. moom Paquetage. waaw ci déplacement la war a bëre. waaw warul nangu Thiès jàpp ci loxo góosam wala mu jàpp ci loxo droitam ci géñoom. parce que Thiès bu jàppee rek bu fuddoo. ay tànkam moom dootul laal suuf. Thiès mu ngi ci 5 combats 5 victoire. walaay ndeysaan Lamine. waaw mu ngi noonu fils de Mama Lamine. Max Mbër. fils de You. Mor Dégagé. ak Alliance Baldé. walaay Lamine. moom Thiès. Lamine nag seen application bi toj na réew mi. waaw toj na yëngal na réew mi. Lutte TV avec Lutte TV tout est possible. yëngal na réew mi kay. avec Lutte TV tout est possible. Lamine application bi yëngal na réew mi. keroog damaa nekk signature ba. waaw benn mbër jékki-jékki de 9 combats 9 victoire la am. waaw ma ne ko bàyyi ba Lamine Seck jàpp la. keroog am na mbër mu daan ñëw bu fii. fekkee nga daw de. am na mbër mu daan ñëw fii ni def na 10 combats xaw ma 9. waaw. ma naan ko nga wokk ma ne ko kon doxalal may ko loolu. ma ne ko amoo loolu de. dëgg la amoo loolu. application bi moom dox jàmm rek. application bi nga tudd Lutte TV Plus. Lutte TV Plus. waaw toj na réew mi de. ndeysaan. Lutte TV Plus de ku nëbbu defet ba yegg si. waaw. sànq ka jékki woon moom lañ daan. waaw. ka jékki woon sànq. waaw. moom lañ daan. waaw ay tegtal la ko yóbbu ci loolu yëpp. ay Lamine ay pexe rek. mbër a ngi nii boo xam ne. waaw. estafam. waaw dañoo war a veille ci moom Paquetage. waaw warul di enregistrer ay defet. dëgg la parce que bërekat la. waaw Lamine ni nga naan par tur bi mu tudd muy Paquetage. waaw dañaankat la day song. waaw mais dul bëre ak ay naataangoom. Paquetage boobu la tuddee boppam. Paquetage da lay song. ok. da lay song. waaw. songukat la. wax nga dëgg. songukat dama la foogoon Paquetage yële sax la tuddee. non songukat la. Paquetage kaso. Xaadim xale baa ngi noonu. wallaay ndeysaan. xale baa ngi noonu ñëw na ñu ngi taf bët bi moom Zik bu Caaroy waaye Coly. Lamine li ma la doon wax rek moo nekk noonu. waaw xoolal kurpeñ bi mu jël. waaw kurpeñ bi mu jël réussir bis bi. loolu c'est important. donc est-ce que du xaar ba combat bi jeex xaaral combat bi jeex Coly Faye numéro 2 ngi noonu yëkkati na joow ba avantage u Thiès lan la xaarim abu fi avantage mu xeexee distance tàllal bras avant bi. waaw bras avant Thiès bi mooy def day taali pour waa ji bañ a am accès. moom bëri bi bu bëggee mu yomb rek na teel a jàpp moom Thiès. waaw kii nag dafa war a bëri ci déplacement. dafa war a xeex ak moom pour waa ji yëngu pour muy egsi si moom fu mu fi bëgg a yegsi. waaw parce que moom bu la songee du desal moom da lay song ba bëri boole la ak mbëkk la. moom Paquetage moo tax toujours ñi ñu koy jox dañ koy sàcc laf tuuti. arbitre sifflé na. waaw ndeysaan ñu ngi demee wet. Thiès moo sut moo ëpp. Lamine ñu ngi demee wet. Lamine da ngay demee wet Thiès moo leen wan ginnaaw. waaw càmmoñ ak càmmoñ nag bu ñuy bëri di demee wet. waaw ci ñoom ñaar lay dépendre. waaw dañoo war a bëri taxaw fixe. kenn ku ci nekk da ngay jéggi sa morom. walaay Burxaan mi ma doon wax a ngi nii. ndeysaan moom moo yor xale bi. moom laa doon tudd léegi yàgg naa yor champion. Burxaan mi yàgg naa indi ndaanaan ci làmb ñu mu def ay jaloor. acca ñëwal ci combat Père Palla Thiès ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. écurie Jàmbaar Wrestling Académique. waaw jàkkaarloo ak Paquetage. may leen ñu combat bi. jàkkaarloo ak Paquetage mu jógee école de lutte Papa Kane. Paquetage da xanaa moom paqueté rek la war a def. waaw bu mu ndox du wàcc yoonam de. mais li muy def nii baax na. parce que dafa bëgg waa ji bëre ak moom làng.
booy bëre mbër mu la ëpp doole bëre ji làng da lay dimbali. waaw mais nag bëre làng baaxul parce que bu ngeen jógee da ngeen di jéggi saako. ah ñu ngi lewtoo. man daal bëre ci diggu géew laa gën a bëgg làng man. ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Lamine. waaw kii féete nii. mooy Thiès Thiès booy seet moom moo sut wet. waaw Thiès fi mu nekk nii moom jàpp na ni dafa war a teel a téye xañ moroomam li mu gis nga ko. jàpp xañ adversaire bi jàpp. waaw gis nga ko. waaw dafa damm ndigli gis nga ko ma ngay xàcc di mépp jëmale ci kawam waaye adversaire rem mayu ko fu mu ko taataane moo tax ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ciy pexe lamba ngi nii joo xamante ni jàpp naa ni ku njëkk a jàpp xañ sa morom sa bopp war ngaa mën a def résultat ndax nag kee tànku ndeyjoor la teg kii tànku ndeyjoor la teg kon nag ñoom ñaar seen lamb day juwaatloo waaye tey la jàppante tam daf ci yomb ndax kenn ku ci nekk sa tànku morom jege na la ña ngay téyante nag ñoom ñaar mais nanguwul dafa mel ni adversaire am moom toujours day bañ jàppante bi waaw Thiès moom toujours jël na ko lem na ko lalli waaw bu nañ ko col moo ëpp Thiès moo sàcc doole moo sàcc doole waaw moo sàcc doole bëre ci déplacement rek bëre ci bëre ba caxabal na ko daanu doole doxul jàmm waaw neewoon naa la moo la sàcc doole doole doxul jàmm waxoon naa la ko doole doxul jàmm da ko sàcc doole am na lu may gis Lamine loo gis xoolal combat lay déclaré de combat lay déclaré gis nga ko combat lay déclaré bii taxaw na déclaré na ko taxaw na Thiès taxaw na ak Zik yee lii taxaw na gis nga ko yee lii taxaw na gis nga ko Lamine yaa xam xale yi gis nga ko lii taxaw na waaw jaadu na kii jaadu na kii bu ko njëkk a tëgg am dara jaadu na na leen Mansour ba yóbbu ci